Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. moo tax nitu yàlla yëpp lenn moo daan nekk seen priorité mooy tibb ci suuf ñaanal wala tànk ci ndox ñaanal la jeex tànk ci ndox ñaanal wala tibb ci suuf ñaanal te léegi ku ñëw ba ci yow jóge dëkk dëkk boo ko defee mu ni yëgoo ko boo ko defee mu ni yëgoo ko nettali naa leen wali bañ doon di ko ran ba mbokk mi agsi ci moom te ministre la mbokk mi ñëw déclaré boppam ñu ni ko am na benn ministre bu ñëw mu ne nga ran comme ñi parce que bu dee ministre àdduna du ministre yàlla kon na ran comme ñi xam nga ministre buy ran du ko neex waaye bi mu raawee ran ba jot ci kilifa gi mu bëgg ko wax ñun kat dañuy def remaniement ci gouvernement bi te mu bëggoon sama poste bëgg ko dee kilifa gi ni ko jarul nga may dee dara daal di tibb suuf ñaanu ci sax ni ko am soo demee nga sangoo ko yow boo ko sangoo kenn du la jëlee sa poste mu mer ba nga ni lii la ndax nee na raana ba sonn en tant que ministre mayuñu ko sax fu mu waxee aajo yow mu xam sa aajo yëg ci 4x4am di dawal ba seen benn tàndarma boo xam ni tàndarma buy waaj a dee la tàndarma bee ngi wow konk muy xalaat ran bi si journée bi tey di mer ba yàgg jël suuf si rek sànni ci tàndarma waaye bi mu ko ci sànni dafa mel ni benn bombe moo éclaté teel la gis waaw mu gis benn picc génn ci suuf si naaw demee mu daal di tiit rek wàññee ko oto bi mu wàññee ko oto bi dellu si daw si kilifa gi lay seet kilifa gi yónni benn bëkk néegam ni wax leen ko loolu mu sànni na sirrom waaw di leen gën a déglu rek bi wàññeeku na déglu rek bi mu taalee rajo otom di déglu rek wàcce nañ ko te laajuñu ko sax xalaat pour wax la ni nitu yàlla ak sëriñ bokkuñu ki nga xam ni la muy jël ñaanal la ca du bokk ko xam ni day jël suuf rek daal di ci tibb daal di cay ñaan loolu réalité la te loolu yàlla daf koy def. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar.